Touba maa ko tabax maa ko kuule. booy mënuñu ci mbaar mi dara. mbaar bii nii. barke Seexul Xadiim. booy mënuñu ci dara. boobu kañ la. boobu kañ tabaxoon ni. barke maam Serap Fall maa ko tabax maa ko samp maa kuule poto yeeg yëpp nii dara poto yi nii ngay gis nii. waaw daa dem ba ca biir. birig ba laa ko dugal. ah kii bi laa si kaw laay wax. ci kaw du def dara dañ koo suude dañ ko def ay tip. non non du yeppale du yeppale. si lii ngay gis nii ah. lii du affaire bi dañ koo teg nii ci kawam pour naaj bi mais ay fer moo wër kii bi lépp ci biir ay fer. waaw mais ko defee. man mbaa xam ne mbaa man maa ko suude man ak Mour Gueye. waaw yaa ko suude. waaw man ak Mour Gueye. waaw man maa ko tabax defar ko waaw mais suude mu kuule poto yi ah kon kay dégg baax na. Badou côté bi gisoo yii nii kese fii kese moo am kii ak fee ne. ay kii kese la bant la ñuy teg si kaw noonu teg affaire bi si kaw. waaw mais booy xëy na buñ koy yëgee. buñ koy yëgee di suuf. maa ko tabax kuule ko. Modou mu ngi génn ah. mais leen ma kër yu weex yi. yu vert yi rek ah vert yi na taxaanaas ngeen tapoté. Modou waaw vert yi waaye ma vert yi Modou mu ngi génn ngeen tapoté laa fi mu yéeg ah Petit Lo mu ngi nii di yéeg Modou kese tapoté live bi ah Franc Modou mu ngi nii xel dal na koy rifere ah Modou Lo Seul Papis mu ngi nii Papis gis ngeen Papis de ah moo yóbbu Modou nag pour que vous dire Modou Lo koy rifere laa bëgg ah ngeen tapoté live bi ah tapoté leen live bi yéeg ah tapotage bi ah ngay laal rek mu dem. demagul ba tey. xanaa dem waay. cay Modou. non boy roi la. billaay wallaay xoolal sortie bi rek macha allah ndam rek dem ñëw ah waaw ñun ñu ngi fi quoi géré nice dem kol bi gaaw topp ful bi filmé kol bi waaw ma tëggee indi la ba rek di gaale da yaay bi da la sax dara man maa ñu foqat sama kol bi waaye yéen a ma ko jaral waaw comme nag dañ tapoté ngeen abonné ngeen partagé